ah Sénégal moo bëri comédien nag lii laa romb tout à l'heure internet benn passage vidéo xaw ma woon émission bi xaw ma nag luy jubluwaayu émission bi mu xaw maa def reetaan nañ dem déglu ko ñëwaat rek s'il vous plaît. la question parce que damaa gis ne oustaz ak nguur gu bees gi ndax mun nañ dox ba nga am même relation yi nga amoon ak ancien régime bi même relation yooyu ak nguur gu bees waaw loolu ci ñoom lay dépendre rek le président Macky Sall defoon ak yëg-yëg ba mu amoon ci ñun ñoom buñ ko amee ci ñun rek ñu mel ak ñoom comme noonu mais buñ ko amul ci ñun it wax dëgg yàlla dañuy maandu ci ñoom te yéene leen réussir nag te di leen seetaan parce que nag tolluwun ci jamono boo xam ne war ngaa dem fenn pour toxlu pour dugg doo dem sampu ji non ilaa yawmi diin ñun yonent bi mooy suñ président du dem élection du folleeku amul deuxième tour saa su nekk moom mooy doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ci tedd ngaam ak teraangaam ci la ñuy teddee ñii fi nekk nag yéene nañ leen réussir ak ndam parce que buñ ko amee Sénégal la ko am mais ni ñu demee woon ak ñi fi nekkoon ñoom bu ñu jaaree ci yoon woowu rek ñu demee ko ak ñoom mais ñun nag moom duñu dem di fekk kenn naan la dañoo bëgg a xaritoo ak yow dañoo bëgg a nekk sa xarit dañ laa bëgg a jege dañ laa bëgg a nangam am nañ seeni programme am nañ seeni nit man yàllaa dogal nguur gu bees gii xaw ma ci kenn ay ñoom Jomaay ñoom Sonko yooyu yëpp mi nañ xaw ma ci kenn ni ma leen umpalee day umpalee wu ma ko sax tubaab yi ca France ah walla Yachim yenn saa yi nag ñenn yéegal niveau bi tontu ma Modou Fall ak li mu wax de dama bëggoon wax ak gouvernement bi fi toog comme ça rek ñu jàng ci lu bëri ci li nga xam ne si moo weesoon parce que loo gis rek da nga ciy am jàngat donte yàlla dogal na ne Oustaz Modou Fall amoon na benn affinité ak gouvernement bi fi nekkoon Marième Faye Sall ak yooyu noonu mu nekk loo xam ne lu war la parce que bu nekkee ci réew moo xam ne dafa am ñuy laaye biir ci wàllum diine nit ñi te Oustaz Modou Fall ci la bokk ma juumle bu ma juumlee daanaka man sax bëriwuma li may seetaan ay émission waaye bu ma juumlee am na ay émission benn impact bu positif bu mu am ci population yi maanaam am na fu muy jëriñee bu wax ci diine jàngal leen jàngal leen jàpp sangu seet wax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon wax ci suñu boroom ni ñu war a doxaleen ak moom dikkaleen ak moom li ñu war a def ci àdduna ñu war a li suñu mission ci àdduna ak ñoom it seen donc gis naa ne kooku lu mel ne ab gouvernement jege ko loolu lu war la donc on aimerait bien que suñu njiit yi dajal jege ustaas yi ñu leen di fàttali yàlla di leen fàttali li ñu war a def ak li ñu warul def seen àq ak seen yelleef ci luñ ci ñu jiite di leen jox histoire ñu jiite woon ak peuple yi ñu jiite woon leen suñ borom doon wax ci ñun jiite seen àq ak seen yelleef loolu maanaam man je pense que lu war la mais bu ma gisee oustaz Modou Fall ak ni muy waxee damay sentir sax benn point d'arrogance ci ni muy waxee naan oui man góor gi fi nekk moom xam nga du ma dem ci en fait ni mu koy waxee da ngay jàpp ne kii il a réussi sa mission maanaam ci relation yi mu amoon ak nguur gi wees mais nag damay wax nguur gii fi ne laa bëgg teg ñoom ak ñoom ci table ñu waxtaan man ak ñoom bu fekkee ne maa ngi wax nag ci président de la république ba ci ñi gën a ndaw ci ñi ñu nommé ci nguur gi ñu am ay responsabilités ñu posé wu la seule et unique question lan la Modou Fall jariñ ñi fi nekkoon maanaam seen relation mag ñi fi nekkoon lan la leen jariñ Modou Fall am nga ak affinité wala relation ak Marième Faye Sall gisuma ñun bokk sentiruñ fu mu yokkee ci wàllum diine fu mu yokkee ci sàmm alalu askan bi fu mu ko jariñoo ci def maanaam sàmmal nit ñi li nga xam ne ñoo ko moom seen bopp fu mu leen teree détourné amoon nga affinité ak Macky Sall terewu ko rey 88 personnes
86 la woon am na ñaar ñu faatuwaat parce que blessure la ci leen dee terewu koo sàcc alalu askan bi terewu koo noot askan bi taxul mu mën faatiha taxul mu mën xul huwallahu ahad maanaam taxul mu mën ci alxuraan gi dara taxul Macky Sall wàcce alxuraan taxul Marème Faye Sall wàcce alxuraan taxul ñu xam seen digganteeg ñii nga xam ne ñoo leen jiite lan lañu war ak ñoom may laaj donc oustaz Modou Fall nguur gi fi nekk bu fekkee am nañ xel lan lañ war a jàng ci sa relation ak Macky Sall ak ñoom Marème Faye Sall ñi nga amoon affinité ba tax ñu war a dox ay pas jëm si ci yow ay suñu borom fi mu leen tegoon ak fi ngeen wàccee seen bopp yenn ci ustaas yi yàlla desalatu leen dara peuple bi it desalatu leen dara di leen a jox lépp jox leen bopp di leen déglu ne leen yéen a war a wax ci lii yéen a war a jubbanti nit ñi ci lii mais politique tax fa leen suñ borom teg ngeen wàcc ko ba jeex takk oustaz Modou Fall dafa am loo xam ne ñu ko wax mu interpellé ñu te ñun dañoo nekk ci jub-jubal jubbanti ba tax ne gëm naa nag képp kenn ku bokk ci nguur gi wala muy ñi jiite nguur gi buñ doxee benn pas jëm si ci yow pour am ak yow benn affinité wala benn relation mooy que ne war nañ askan bi te mooy lan dangaa taxaw nga ne la ma Marième Faye Sall defaloon mën naa cee dundi ba xaw ma kaj te du jeex xamuñu nag lu ñu la namee woon ñun xamuñu nag sur quelle base la ko jox xamuñu nag jan alal la jox jëm liggéeyal boppam wala ci askan bi moom te gëm naa nag yow mii ustaas it ba mu la koy jox laajoo ko ma xam ne rek li ngay tuddee ñee buñ defee liñ defoon nga am ak ñoom relation bi nga amaloon ak ñee maanaam mooy nga am ku lay jox lu mu moomul wala di la jox loo liggéeyul mu tegu ci toog muy dox ak tàggal nit ki ay maamam ak joomin seen waaye du ci un service public rendu aux Sénégalais tax ñu la koy jox wallahi asi musuma wóor duma mës a am objection ci président Diomaye Faye xëy suba wala biir palais takkal la ordre du chevalier jox la ay 10 millions 20 millions 40 millions daan ne kii kat tax ma jox ko lii daa nekk ci nopp askan bi guddeeg bëccëg di leen jubbanti di leen jox alal di leen jox xam-xam di leen wax ni ñuy jàpp ni ñuy jullee di def ak ñoom ci li nga xam si suñ borom moom la ko jox ci xam-xam di ko laaye biir askan bi kenn du ci am objection mais ñun de ci li ñu nekk te di ko woote gëm naa ne bu dee la nga defaloon ñee la nga jariñoon ñee ci la ñuy war a woowee yaakaar naa nguurug Sénégal ñi fi nekk am responsabilité doo ci mos a am ak kenn 5 secondes yooyu wax ak moom ndax gisuñu loo jëriñ Macky Sall ci li la yàlla jox ci xam-xam ci ñi nga war a taxawee gisuñu loo jëriñ Marème Faye Sall gisuma loo jëriñ ñi nga ci ñoom Amadou Ba ñi nga xaritoo loolu ñëpp gisuñu loo leen jëriñ ci wàllu diine waaye ñun de gis nañ ne jël nañ alalu Sénégal di la ci jox nga man ci am loo dundee ren ba déwén te du jeex te loolu kenn ci Sénégal gi mérité ko un président sax de la République li ko Sénégal di fay waru cee du mën a dund gu modeste laa la wax de ren ba déwén yow nag nga am looy bi dundee dund gu luxe ñu day gis ci hôtel ay voyage nga ne li la jox da nga ciy dund ren ba déwén te du jeex ça veut dire lan la jox bëri na lool te gisuma noo ko mérité bi nga baal ma tontuuma la nag mais suñu ministère yi laa doon laaye biir j'espère que comprendre nan lu tax c'est dangereux ñuy am ak relation ay nit yu mel ne oustaz Modou Fall wala Modou Fall te relation yi nekkul loo xam ci diine la jëm yàlla suñu borom ak yonent bi ak mu jëriñ leen ci seen wàllum diine ak ñu jëriñ leen seen àq ak seen yelleef si di leen warloo ak askan bi ndax ñun buñ gisoon le résultat nga am résultat ci Macky Sall ak ñi ko ñi jiite woon ba 88 personnes du ñu dee wala du noot nit ñi wala nga koy fàttali li diina wax ci ni mu jiite kon boobaa oustaz Modou Fall da ngay mériter tout notre respect te da ngay mériter it gouvernement bu ñëw nga accompagner ko ci loolu jaayoo ñu loolu duñ ko jënd wallahi agim oustaz Modou Fall moo xorom rek